am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko laay la la waaw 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 me and you for life then xamal ni maa ngi ci sa man jaaxle naa man fan laa jëm man sama àdduna bi li ma nekkee lan la fu ma am yaakaar rek déedéet du foofu Youssou bàyyi na ma manqué woo jëluma ndax jëf ju ñaaw ji ñu ma def man wax ji David rek laa ko waxal non David man xanaa sañu ma def lii de non du David mais moom dong laa ko waxal mais mënuma gëm lu mel nii mais sama solution lan la Maguette nëbb naa ko ba sonn mais sama xarit la naa dem waxtaan ak moom te moom xaritu Youssou la naa dem wax ak moom trouver solution mooy li gën ci man parce que lii bu ma ko génnewul sama xol bi duma nekk naa jóg loolu mooy solution naa sol sama daal lii te jug dem parce que xam naa ni loolu rek moo fi sës. Birane man de wallaahi la tey dama bëgg waxtaan ak yow. wallaahi la fan yi moom jaaxle naa ci yow lool man nag dama xamal leen dama la gis ngay sëngam di noppi doo wax doo def dara ma ni nag man ak yow benn la te ku ne xam ne ni fii suma fi yaatoo yow de da gannaaw nag gis na rek nga sëngam rek noppi doo wax dara ma ni man dinaa ñëw ma laajte la su fekkee man nekk bi ma nekk ci gétt xar bi neexu la nga wax ma su fekkee tamit client yi nga xam ñoom lay jànkonteel fii dafa am ku la ci wax dara ci man nga wax ma ndax kat dëgg naa olof naa ne buy bu tojul doo am njëriñ léegi dama bëgg nga wax ma leen la bànneex waaw man de fu ne laay génnee bànneex naa nga dëgg la kay waaw loolu yàkkamti defal naa ki ba def préparé wu naa pare maa ngi nii toog ci salon bi dama doon xool ba xam foo nekk moo tax moom ma ne xaaral ma rappelé la maa ngi nii pare naa maa la gën a yàkkamti xam nga man sama combat ak yow dama koy bëgg baa metti lu la suuse ko ay groupe moo ngay laal nii de waaye ñu wax li rëy na de mais li ma la indaale li may indaale du ma la ko wax kon danga koy xam ma la indaaleel kon danga koy xam baal daal bu ma ñëw non maa ngi ñëw xam naa ne dinaa am contretemps tuuti parce que dafa mel ne sama copain bi dafa ñëw nii seet si ma waaye t'inquiète pas bébé maa ngi nii di ñëw indaaleel la lu neex a neex waaw ok ciao à tout ok je sais ma copine kii bi laa bëgg foo jot takk ba mu dëgër heure bu baax ngay jot foo jëm kay laa lay laajte man heure bu baax ngay jot su ma nee la heure bu baax ngay jot xam nga ne am naa fu ma jëm ju dëgg foo jëm moom la laajte lu bees sàq lu ma dajee ci paquet doomu nday bii jantal ma waxoon ne duma
su ma nekkee fii di expliquer ci moom sax sama yaram bi day daw. yàgg naa dégg yooyu ci yow. loolu dama day kii bokkut ak ñoom parce que kii kaam dafa spécial. na boo kenn. kii dama koo nopp bees naa noppanteeg moom ma ko bëgg. namu naa la de. maa la raw lu bari. temps yi bàyyi nga ba de depuis keroog nga gëj kër ga ba tey ñëwaatoo. su ma la bàyyee ci kan laa jàpp. waaw nga dëgg de doo jàpp ci kenn mën ngaa aw ma ci kenn ku ma jàpp waaye temps yi nag moom damaa raar gisoo loolu. ok xam nga ni kon am na ku may dëbb ci roq moo tax ma raar. waaye loolu lewetee nii doomu day dara ma lay wax ay waxu dëpp reetaan moo tax defoo dara di sa téléphone doxe damaa sonn rek. lu la war a sonal dañ jëm ci combat ngay sonn yow mii nag doomu day arrêté ku ma wax loolu du ma ko laal. combat yàlla baax na. yàlla baax naa ni suñu yuusu mi ngi fi. mi ngi fi mi ngi fi. mi ngi fi kay. boobu du ma de bëgguma lii ana suñu yuusu ngeen ni ma mi ngi fi kase mi ngi fi noonu. mi ngi fi de. dangaa lewet nii. damaa sonn wax naa damaa sonn. la ñëw nga kër ga man la damaa sonn dara dara. bi ma ñëwee sa kër li ma la waxoon laa lay waxaat fii doomu nday ku ma nëbbu man ma réer la. xëyti bu leen. dëgg la sax maa ngi jéggalu bu baax. ndax yow sama papa nga sama lépp nga. àdduna moo dox ba boole ñu rek. dëgg la. billaay du sax ci yow. kon alhamdulilah. waaye xam nga li ma yor ci ay teraanga. dëgg la bari na lool. amaguma sax 35 ans. dëgg la dëgg la. xëy na suñu borom moo ma ko teel a dénk rek. dëgg la. waaye lu alal ji bari lu teraanga ji bari daa am lu ko dàq. waaw loolu moom dëgg la. ndax dara ump la ni. amoon naa rakk boo xamante si ni moom laa bokkal ndey ak baay benn rakk. te ba nii may wax ak yow xaw ma ci lu mu nekk. xaw ma ndax mi ngi dund xaw ma ndax dundul te wax dëgg yàlla bu dee mi ngi dund te nekk ci ay jafe-jafe dana ma metti lool bu dee dundul tamit damay xam ne rek loolu mbiri suñu borom la waaye teraanga ji ma yor ni mu baree te gisuma sama rakk jooju nga xam ne ñoo bokk benn deret amuluma benn sens ndax famille bu ci kenn tekkee wala kenn am ci alal safewut man li may bëgg mooy fu ma munti nekk ak ku munti nekk ci sama wet sax laa lay wax ku ma xam ak ku ma xamut sama teraanga ji nga xamante ni suñu borom dénk na ma ko lépp loo xam ne mën naa la cee dimbalee rek ma dimbalee la ci mënum duma nit kese laa raxuma dara ba mën a xam di nekk ci sa xel mais man xam naa ni sama jaynaa ba ma amoon xam ko di ànd ak moom du jaynaa bii nii depuis mariage bi nag xamuma depuis mariage bi ba tey am na loo may nëbbu loolu moom je le sens xam naa ko. yow sama xarit nga dama nëbb dara. jamais. man de bi nga toogee nii damaa yaakaaroon ni daa am li nga ma nëbboon nga may wax si nii. lan laa la nëbbu ma la dara wax naa la fan yii dama teel man ngay waxal de. waxuma la loolu reetaan bi may ñëw ak bébé kan la. xol bu neex doomu nday xol bu neex. soo ni ma bellee taal. waaye seetlu naa am ma jot. am ma jot. kan la ko doomu kan la. kuy réparé xol de laa am. réparé xol. doom day boo ma ko defal ni changement am na. waaw dëgg la. bëggoo woon kenn nga doon baraan rek. waaw kaa bi ma xool ko. baraan nag. ma xool ko doom. ma la ko wanee ba waa sunu Youssou ngi fi sa xel dina ci moom. waaw. dama fàtte. léegi ma xool ko. dama la peewal doon nday. kii de waroon naa koo xam kii. changé na la de. de sans bii gisuma lu dul moom. ba dina takk rek. bu ma takkul maa koy takk. la mu jantal kay. koy takk yow. moom mii bu ma takkul maa koy takk. non si kay quoi kii. moom la kay. moom la dafa jantal doom nday waxoon naa la ko. lam jantal kenn attanu ko. ma gën xam nga fii. kii kay romb naa koo xam sama yëf nii moom. nu mu tudd. David la tudd. dafa jantal de. Maguette yow yaa ngi doog dégg turu David wala tur boobu yaa ngi koy doog a dégg tudd David. non moo ne nag kay bi ma ko laajee turam mu ni ma David maa ngi reetaan ndeysaan ndax sa David ma yaa koy fàtte. sama David ma mi ngi noonu yow Maguette yow baaxoo xamoo tax baaxoo yow tur bu commencé dee bu la doon dikkoon na dama laa waroo koo tontu
wusuma laa nag ku tudd David benn David moo déglu ma ku tudd David ba mu dikkee ci yow même boo ko waroon nangu sax dangaa waroon ñëw ba ci man laaj ba pare yow doomu ndey yow sama conseillère judiciaire nga wala yow sama adjointe nga ba ma war a ñëw di am ku may nekkal di la ko wax pour la yow du ñu yaata fii léegi dima laaj lan moo xew naan ma dangaa triste ak sama xarit nga sama doomu ndey bien sûr ay war ngaa taxaw fi naan ma ay conseillers xaw ma la nag lan yow loolu war nga ma koo laaj yow parce que doomu ndey bu fekkee yow David bari na ci dëkk bi de mais yamul de kii sama David la man maa ko fekk sama benn xarit bu tudd Papi la doon àndal ma gis leen doo daan jooju kooku mooy xaritam lu mu dugg moo ko ci duggee suba ba ngoon jot yéen nag yow moom yéeg nga maa ngi fii juste fi laa ndax fii adduna rek adduna la lu mu neex lu mu naqari dañ fiy jóge rek loolu daal nekkoon sama xel sama rek jooj daal fi mu toll nii ub na sama bopp lool léegi nag dinaa la ko xamal bàyyi boobu de nga wax alhamdulilah su fekkee daal yàlla def na kooku sarak boobu mi ngi dund la yàlla may woon da jëlewu ko incha allah danaa def ay pexe dugg fa ma war a dugg jaar fa ma war a jaar ba sarak boobu incha allah rek da nga ko teg bët loolu moom barke rasulahi maa ko wax loolu moom yéeme na di su fekkee man ni loolu moo tax nga sëngam li ak di am problème adduna baye boo nga reetaan nga kaf nga xam ni sa xel na daal man day wax dëgg yàlla génne woon naa ci sama xel jëru ko bul ko ci génne ndax man dama ni woon même bu fekkee ne woon dafa génn àdduna ma xam fi ñu ko denc sax dana ma gënal ndax lu mu gàtt ma xam ni sama rakk ji ma doon wër suñ borom jël na ko ndax moo ko moom waaye xamoo ndax mi ngi fii xamoo ndax mi ngi fële loolu moom ku ma ci dimbali sama alal jépp pare naa pour jox la ko ndax mënumaa am lu gën a rëy loolu ci àdduna wallahi la sa alal doo ko joxe danaa def le tout ba sa rakk da nga ko gis man ne daal lu ma mën a def ba sa rakk bi nga teg ko bët da nga ko teg bët ndax wax dëgg yàlla jàppale bi nga ma jàppale ak ni nga ma toppatoo ak ni nga ma def sa wayjur bu góor nu ma mën a def ba jàppale rek dinaa def loolu moom na sa xel dal boo tëddee nelawal ba yéen doon leen danaa la ko xamal bis boo ma dimbali woon ba ma teg ko bët mbaa ma xam ci lu mu nekk lépp loo xam ne bëgg nga ko ci fii ak fu mu munti doon yaay borom loolu kay amul solo léegi firil nga nekk sa jàmm rek da bàyyi ma ak man rek da nga xool boo ma si dimbalee ma jël de amul problème loolu kay dinaa si dox lu ma mën a def rek dinaa ko def loolu moom jërul sax di sa ngëm la wala am problème jëru ko alhamdulilah yow Maguette yaa bon nit ma koy waxal de yow man damaa fekk ko bon man may ànd ak moom yow buñu taa sax moo la gën parce que kooku du xool li ma nekk man mu ciy nekk ba suma laat lu ma bàyyi ba sànni ko yow loolu waroo koo xool daal moo sànni foofu doom day yow sànni sa baatu doomu day boobu ma ko waxaat de kon crazy kor ñàpp maag yow lu ba yow ba jàmm la Maguette man xaw ma sax lan laa war a wax bul ma yéegee yow koy ba nga yéegee yaa Maguette déglu ma non dangay mbalak du dëgg yow turu David bay am lu mu lay fàttali du dëgg tafuma di kii David bi ma doon àndal la doom day kii mooy sa David la moom la loolu mënul nekk mais doom na yow yaa erreur parce que man yow xam nga boobu yow use na sa maayam jaay la xaalis nga gërëm gisatoo dara maag yow yuusu rek nga mën a danga maa mos a présenté David non kii du Maguette man la kay maa ngi nii chéri nas nag lan la lu changé ci man yow man ngay toog naan ma yuusu daa yuusoon sa maayam xaw ma waaw jaay la xaalis nga gërëm gis x yeeg millions yi yow David moo tax ngay changé di ma wax yi looy neeru sama David man moo tax ma changé parce que David fi may jaar maa ko nekkate nag àddina bi xarit amu fi koo jàppee xarit kooku moo lay def lu bon yow nag bi nga ñëwee di jaay séeréer naan ay yaay sama xarit sama doomu nday baatu doomu nday kon ne loolu dëgg ci yow yow nag jëy naa jot na pour ma di jàkkaarloo yow parce que yow dafa mel ne yow dangaa séeréer nii de jëy bu baax mais yow jëy naa yow xanaa moo jëkka da est-ce que ma yóbbu ci coiffeuse bi ma xaw la defaral yii nii génnewaat seen ñoom seen yii nii yaa gën a xam tànn ci baax de waaye su ma génnee tamit xale dañ may xool de waaw garaawul maa ngi xam ne maa lay toppatoo kon baax na loo ko sa ngor maye rek doxaanal seen loo ci góobee jar koy loo ci fekk bàyyi leer laa wax ne waaye daji loolu yëpp weesoo
doon na ma neex torop ma xam sa famille ndax tey jii mënuma nekk yow di seeg yow depuis combien de temps xaw ma sa yaay xaw ma sa papa du sa frère du sa sœur amul kenn ku ma xam te loolu nekkul lu ma gën a ndax di lan la lan la xew mais jugal ñu waxtaan li ma laaj gis na trop ma ci waxtaan ak kenn mais tey nag jot na. léegi après mais yow ak David conjugué ko woon au passé parce que maa ngi yow bokku du ndey ak baay. danoo seetlu man te maa ngi yow. kon léegi man mën naa ni kon man li ma David def yéen ñaar yéen a ko kompaloo man lu may kompaloo koo xamee xanaa man du ma nit koo xam ne maa ngi fépp xaw ma ko parce que yow David yi dafa bari yow dama ko yow dimbali ma yow xam nga David parce que photo David nga ma woon léegi nii naa ma ku may kompaloo yow kon yow audio yow yaa jox David sama numéro jëkkër yow yaa ko jox numéro yu si yow kaay ma wax la ñaari baat David mii de bëgg naa ko bëggeel goo xam ni yow du ma xam fi ngeen jaar yéen ñaar ñëpp ma koy jox sa numéro jëkkër mu koy woo kon day tas sa sëy te bu tasee sa sëy nga nekkaat ci ngelaw li à tout moment mën nga ko mën ngeen a àndal nekkaat ci ngelaw li moroom nga bëgg yow parce que yow ci ngelaw li nga nekk man mosuma dem man j'en suis fière te li ma nekk nëbbuma ko man du ma yow doo man li ma mel ñëpp ko xam ma yaa ngi nii sa kanam bi nga changé dem kenn xamatul foo nekk am looy nëbb maa yow yemul man sama lépp dama kaa archivé lépp lan xam parce que wayu nga dara amul bandi nga man maa réccu man ne Ali Binta ba li may waxtaan ak yow nii diis na ma torop pour ma waxtaan ko kenn mais yow na da ngay kenn ci man ba tax na lépp lu ma naqari rek lu ma metti rek war nañ cee mën a waxtaan mais sama famille metti na trop pour ma ci waxtaan ak kenn man benn doom la ci baay ci yaay mu nekk xale bu ndaw di dund souffrance bu metti nekk ak sama yaay di jaay di jóg ko daanu tey mu jaay gerte caaf su teyee mango ji ñëw mu dem ca su teyee mu dem bi naanu ji may dund lu metti sama papa nekk fii di ko tegal lu metti di ko sonal di ko dóor may teg loolu sama bët mu am lu ma naqari trop te mënuma ci dara paa bi su génnee dem toj ay kaasam ñëw ci kër gi déconné xam nga rek yi ñuy jël suñ ko xasee ba jël dootuñu xalaat dara ñëw jàpp meer bi dóor sama xol bi jeex tàkk ba mënuma ci dara moom lu ma naqari trop ci dóor yooyu mu ko dóor ci la jóge jële ci feebar mu génnee ñun ñaar ñëpp ñu àll ñu benn kër goo xam ne zeng sax tiimu ko dañu wut mbaar def ko fa pour mën fa nekk ki nga xam te ni si lu baax la ma doon wax ma bàyyi ko ñëw di ànd ak yow mii dëgg la yow Binta lan moo taxoon nga ba ko damaa mel na yow man damaa ne xarit boo xam ne peut-être kon man sama temps ci góor ñi la nekk mais yow sa temps ngay topp alal di daw ci ginnaaw alal bul nag bàyyi ba jànde dem ngay topp ci waxtaan bi xaw ma lan bu yóbboo nga jàpp ci sa yuusu mais ndax David gayndee ci bëf te man jaay laa sant du ma rëbb di sooy ba ma rëbbee damaa am te parewuma pour bàyyi xanaa du barki démb yow yaa taxaw fee naan ma boo may xoolal ma koo xam ne ku yor la bu dee da ngaa foog ni David dafa yor kaay ma wax la day tromper nit day ko gis noonu say seem yooyu noonu muy gàddu saagam yooyu di mel ne kuy dem di póoti ji déglu ma yorul kooku nga xam ne mécanicien la xalaay ndékkee chaque jour ma jarul wax man David xooluma nu mu mel dama koo bëgg sa yàlla tax parce que fi lii bëggoo kenn am kay bëgg naa David bëggoo kenn bëgg naa David waaye mun na méttee nii xanaa amoo yuusu borom xaalis bi borom x yi borom teranga gi loolu sa yoon ne bàyyi génne sama digganteeg yu sa tur yuusu bu ko waxati dégg nga li ma andi sa yuusu
sa doom day taxawal ma wax la ñaari baat yoo xam ne dañ koy yóbbaale jamono ji ku xaalis fëkk ba nga daw di nga bàyyi li nga bëgg te ku bàyyi li nga bëgg xamal ni rëbbkat yu mel ne man ñu ngi ci àll bi te loolu seen proie rek dañuy xaar pour gis ko pour sauter David nag dama ne ko fierté te yow doo tax ñu bàyyi ko du nday du bàyyi yow amatoo kenn deseetoo kenn man nga dese woon ñàkk nga ma David dalaa bëggoon te yàlla tax nga bàyyi ko ndax ñu leptoo faytoo loolu la olof Njaay wax Binta sa doomu nday anamu du danga koo dàqoon ni ko mu wande sa numéro doomu nday jàllal ba caaka Njaay di génn sama kër nii laa jaan génn parce que fii du ma fi toog parce que yow genre yu mel ni yow jaam yi traite yi jëruñoo waxal kii damm na ma mu yee dangay karaatee nëbboon nga ma sa bopp xaw ma ni woon dangay karaatee ngay wér moom ne mbaam waaye kii damm na ma ci góor jar na nii man li ma def ba xam naa ko mais maa mos a pare pour bàyyi David rek bàyyi jëy naa ma gën a bàyyi David xaw ma jug sax man def seeti ko wax ko li fi xew yëpp parce que David mii def ma yàpp feebar bi sonoo ko nag ci laa ko yóbbu hôpital awma sax lu ma ko fajee dama doon wër fu ne mu dugg fa su tayee ma dem maneebar ji su tayee ma dem ngacc foos parfois ma dem yenn ji marché ak li ma doom aadama yi dimbalee ma boole ko bëgg cee faj sama yaay ba benn jour ma jóg di dox amul lu ma liggéey ba gis benn bâtiment bu ñuy liggéey ma àgg ca dem di maneebaru wàcc ñu fay ma fa 2000 francs man sama yaay fruit la bëgg dem jënd ko di ko yóbbu hôpital far ma àgg ñun ma wàññeekul ma am lu mu gën a naqari sama àdduna ndax moom rek laa dese woon moo tax boobu léegi nga may laaj mënuma la wax ndax li ma dund ak yoon bi ma ci jaar moom lu ma naqari trop sama àdduna pour mu wax ci nit day metti waa maa doon naan wallaay baax na sama yaay léegi daa ragal suukar li ma naan sa jus moo bari jonge dama ko jàpp ak suukar yow dangaa solal sama yaay waa cat fu reer bi toll ko neex la may wax léegi léegi mu pare de cat ba reer bi dina neex t'inquiète pas waaw baax na dangaa war a jàpp ci sëy bi de sama caat mën naa togg de waaw mbaxal mi de saf na moom sama caat togg rek xaw ma nag ba xam reer bi dina saf waaye mbaxal bi saf na dana neex moom kon baax na waaw xam ju xooli ko nag waaw xool ko waaw ndax mi ngi guddi sax te nga woo ko nag mu xama woo ko sax xam naa am teyage bi moo ko xam naa looloo ko téye xama woo ko xama woo ko allo waaw bébé si loole foo nekk ay ñëw waaw d'accord yow rek la ñuy xaar reer dégg nga ok bisous léegi ok nee na soriwul nee na léegi ma ci dans 5 minutes baax na soriwul fan yii nag embouteillage bi dafa bari loolu la xam naa léegi mu agsi xam naa léegi mu agsi loolu dong la moo tax boobu ba léegi nga may wax mënuma la ko wax xam boobu ba léegi ma ciy topp mënuma la ko wax jamono ji àdduna yow dong laa ci dese awma ci keneen ku dul yow te soo ko xoolan ci sa bopp kam sa yaay dund souffrance bi ma dund metti na trop ba mu naroon a yàq suma àdduna yaakaaroon nañ sax jabar duma ko am ci àdduna yàlla dimbali ma daje ku mel ne yow ana gaawantul waaye baa xeeboo li nga def
yaay daal ngeen doo ko bàyyi xale yi man damaa simple rek xam nga rek yaay moom mooy baax loolu na daal man naa def rek mag laa mag buur la sa ñaaw bi daa rafet de ku la ñaaw man da xam nga ne man yëfi mag rek laay def mag buur la mag lu mu def yàlla baal ko kon yaay xam naa moom la xaaral ma xool ba xam moom la xool ko nga baax ci man loolu ma def la yaay def la bàyyi ci laa suur ci sama famille lépp ba sama papa xamatuma sax fu muy dund ci jaww ji moo tax boobu ba léegi pour mu wax la ko dis ma trop loolu dong la ça va aller incha allah dama ne lépp jeex na naa la gën a taxaw place yaay place papa dootu am dara lu la metti gëm naa loolu ndax féete nga ma fa ba dara dul dara bañ ak si fii ñu toll alhamdulilah sant naa yàlla bi ma xamee li leeroon ci sama bopp tey lépp leer na leer na ci metti ci man billaahi ça va aller inchallah Ana foo tollu pare nga waaw Jules Jules la ngay def si kër bu ma xëy ci la fi def kii mooy sama jëkkër lan la yaay lan la yaay yow da ngeen maa bëgg a jaaxal wax leen ma ne lan la man de lan la ngeen maa bëgg a jaaxal yaay Ana yow di lan la yaay am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko